Assalamualaikum bu dal ma ngi lay ziar di la nuyu di am contentement ak mbecte ci dalal bi ma dalal ci Dakar Express.net damay content di wax man la baba geni si ni gën ma xam ci baba si doomu Kaffrine limay wax nak moy man Kaffrine la dëkk ma ngi Dakar nek radio Oxygène FM nek animateur waye Kaffrine man mu ci wax ku ci wara wax la ndax man ku ne xamna ma Kaffrine ci ay action sociale xamna ma Kaffrine ci nekkon ci al ci dekk bi pour dekk bi set nek ci ay balek ñom sen xam nga bu automatique bu ñewé ba Ablaye Wilane wara amboté man mi la waron def superviseur man ba man mi wax ak yow ni mais ci bir politique lañ ko laq dindi sama poste superviseur bëgg ma def na na wër balé gënuma ñi wër balé dé mais liggéey ku ci nekkon di balé mbéddi bo démé tay escale ci Kaffrine ginnaw station totale seen ba fa nekkon mako fa jëlé nga dem station fiñ def station totale tay seen bi fa nek mako fa jëlé école 2 seen bi fa nekkon mako fa jëlé amna ci ay sédé 6h du matin la dem jog di balé Kaffrine di def nettoyage ma Kaffrine lolou ké bu teur joté ba auto ñew Kaffrine kan lañ wara jox lolou ñu jël ko jox ko kenen mais lolou nakaduma amna autorité yo xamanté ñu ngi nan Kaffrine dañu bëgg jappalé zone Kaffrine 5 ans ma ngi traduit oxygène am da formation yo xamné dafa guma ay temps ma soxla machine lenen dama leen di bindé ay lettre amna ño xamné bind na lettre ça fait 3 ans ñi 1 an ñi 2 ans bo leen ni duñ la jël ngay dem seen bureau ñu lay tay la rafet donc responsable politique jappaluñ ñu jeunesse bu Kaffrine man da jappaluñ ma te bari na ci ay morom te Ablaye Wilane tamit maire tamit def ci dara Ablaye Wilane yo do ko nekk ci auto yi di liggéey ci Kaffrine set amna ci ay